أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه وموالاه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk yu tedd yi topp seen télévision Daaru Mafatihul Bichri noo ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di leen ndokkeel bu baax ci gàmm gi ñu jógee jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi dool te may ko ak wér maa ngi siyaare Cheikh Mouhamadoul Bachir borom Daarul Mawti waaye di siyaare Sëñ Abul Baraka jëwriñ kër Cheikh Mouhamadoul Fadel maa ngi ziyaare bu baax Sëñ Amdi Moodu Mbend Fall di ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala nu yàgg fi lool te ànd ko wér nu yàgg di seen ginnaaw mbokk yi ñu ngi ci seen jataay bii di jataayu xaside yi ni ngeen ko xamee ñu ci ànd ak yéen guddik àjjuma ju jot di ci dalal jànkati xasaay yi nga xam ne ñooy nettali mbindum sëriñ bi tey nag ñu am ci gan gu màgg gan gu tedd goo xam ne moom doomu xasida la muy sëriñ Ndiasse Diouf moom Baye Abdoul Ahad Diouf moom lañu war a àndal tey ci jataay bi incha allah mu war a bégalante ak mbokki taalibe yi ci xaside yi Sëriñ Tuubaa yi xam naa duñu sori dañ koy jox rek incha allah mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi ci niñ ko baaxoo ci jànkatu xasaay di tànn xasida goo xam ne moo ko neex mu tànnal na ko nuyoo ko mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp Bichri TV bisimilah sëñ Ndiasse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بارك برم توبا أمدي وشكري لمن كل بي سارا لوري دندون سوخ تين سارا سارا حمدي وشكري لمن كل بي سارا لوري دندون سوخ تين سارا سارا لو سناء وريد وان بلا سخة مصاد لي من بني لمن أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من حرتنا وفي هجم من سارا إن الذين إلى ثار قد قصدوا سيارة فرخوا دارين أو سارا إن الذين إلى سار قد قصدوا سيارة فرخوا دارين أو سارا ربي بما يسره أسان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا أمني لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نور زاديا ملأ محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بك الآب أدنو إلى إلسي حمد مواهب لجملة خلق ما يختار من برأ نجيت جلاء أمن وكرمني تكريم هادي وقل لي من لخل بريان رحمن هب لي جميع خلق رحمة زمان يغني أني سرمان قرآن خراء هدومة المصطفى كل موسداتي ولترحمي خلقيا من جادم با يا مالك الملك يا من جل الأوادي ارحم جميع الورى يا هاديا رداء
محوت ما خدنها القلب من دراري بجاي أبدل من لله خد لجاء فتاه وهب يا رزاق يا مالكي لبتا وهب لي وارزقني بكلنا دخل في العجلات بالبير ما مدادي أتى أقيم لدين لا يركانا يثير جوء لتوبا ومني وخيني أسل ورا والتريب لسمي سكانا لك ثما والأراء والأواء بلا مسارك ليرود من سركو بانا أجب وسل بتسليم على سناد محمد والتهاب لفاي خنبانا أدي برم توبا jërëjëf sëñ Diassé macha allah ci ubbi gu am solo googu ubbil ñu ñetti xasida yu am solo bi ci njëkk mooy xasida gi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ko bindee ca gànnaar te mooy xasida gi nga xam ne ci la doon waxee ne inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw saara ñi nga xam ne dañoo jëm si sarsara jublu ngir siyaare si ma nañ yëg ne tàggoo nañoo bàkkaarub àdduna ak alaaxira tàggoo nañoo bàkkaar àdduna waaye tàggoo nañoo bàkkaar alaaxira te fam tàmbalee sax mooy wax suñ borom ne ko lahu sanaa'i wa ridwaani bila siqatin musqaadali min bani daymaana aw zaara nga xam ne day mel ni ki foofee ca Murtani muy dëkk bi mu doon waxee ne ba muy dem man sànna sayri ribbaama ak sasin misla masiri ra'saama jay sasin saaba kawnuhu jahulan xumra wa huwa tadyibul ali lil umra lam yaku sayru hakaza ziwa jaza man li yaqaada baadu wahdan na jaza fa nga xamee ne la doon wax ne ku jàpp ne sama tukki bi ma jëm gànnaar mook tukki bi ma demoon ca géej gi ñooyam ab dof nga ndax tukki gi damay fayeeku ji te bële dama doon liggéey ñaareelu xasida gi muy xasida gi nga xam ne moom la sëñ bi tënke rahmaanu rahim rabbi bi maa yashrahu al azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa mu gën a ràññi ko yërmande ju sëñ bi ëmbal mboolem jullit ñi wala ñu ëmbal mboolem mbindeef yi ndax ci biir xeet yonente bi la njëkk a ñaanal suñ borom musal leen xut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum bada loolu doyoon na nanga aar xeetu Mustafa ci lépp loo xam ne mën na leen a yàqal waaye nag na nga yërëm mbindee fi teg ci ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yow mi nga xam ne yaay buuru buur yi yaa màgg ba soxlawoo kenn ku lay jàppale ci dara maa ngi lay ñaan nga yërëm mbindee fi loolu nag mbindeef yëpp day dugg ci biir li mu tëjee nag mooy mujjug wala qad karram na te mooy ñaan yu am solo fattaaxu wahaabu yaa razaqu yaa maliki liftax wahab liya warzuqni bikun laana fattaaxu mooy ubbi waa kon bi wahaabu mooy mayaa kon bi razaqu mooy wërsëgalaa kon bi mu ne ko nag liftax nag ma ubbi li warzuqni te nga wërsëgal ma bikun ci barkeb kun da nga def ko laanaa rek léegi laanaa am na laanaa yu ñett laanaa yu ñëw ci biir xasida gi yaakaar naa bi ci jiitu ñetti laanaa la am na mu ne ci njëlbeen gi am na boo xam ne itam moo ne ci digg bi am bu nekk ci mujj gi muy bi nga xam ne moom la sëñ Ndiasse doon jàngale gi mu ne day xii azil ajilan bil bishri ma madadin samay xat-xat na nga ko deñal léegi tam ànd ak mbégte nag ajilan bil bishri ma madadin ak i xéewal yu bari day xii azil ajilan bil bishri ma madadin xata uqima li diinillahi arkaana mën a taxawal diine ay ponkam yasir rujuhi li Touba booba sëñ bi na mën a Touba ndax booba mi ngi ci mujjug géej gi gàmm gi mujj def ci géej gi ci la taalif xasida gi moo taxoon mu doon wax naan wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fii chahri mawlidi man fil bahri rabbana nga xam ne ca bayul njëkk wa rek ca la leerale moom ci gàmm gi la ko taalif boobu nag mooy wax suñu borom naan ko na nga yombal samak dellu Touba wax mi nii da nga aar ma waqi nii adal wara musal ma ci lori mbindee fi booba mi ngi ci biir am na fu mu doon wax naan
suñ borom naan ko wa rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu la daa tuballati békkatum naa fii ka bunyaana xasida gu yéeme la goo xam ne wala xadd karam na ni ci sëñ bi di waxee ñaan yu neex ànd ak tagg yu neex ak bàkk yu mu bàkk suñ borom tabaaraka wa taala moom la lamboo yasir rujuhi li tuuba wax mi nii waxi nii azal wara wal tutib li sàmma iskaana da nga musal ci lori mbindee fii waaye nag na nga teeyal sama dëkkuwaay foofee ca Tuubaa ko gi nga xam ne fa laa war a dem tekki ne ajib wasalli bi taslimin ala sanadi muhammadin wal tahabli faiqan baana na nga nangu sama ñaan yi te nga jullil ma ci yonente bi nag te nga nangul ma nangu koo xam ne maanaam day leer nañ ñi ne sama liggéey nangu nga ko mooy ajib wasalli bi taslimin ala sanadi muhammadin wal tahabli faiqan baana nag ma may ma doon ku kawe ku feeñ ku ñëpp gis te nga nangul ma sama liggéey nangu koo xam ne ñëpp dañuy xam ne nangul nga ma sama liggéey sa njaasi mooy am solo loo xam ne kon dañuy ñëwaat ci beneen air ak beneen xasida incha allah bu ko defee ñu bégale ko mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooñu topp ci Bichri TV maa ngi ziare bu baax nag suñu wéju Baye Abdoul Ahad Diouf mi nga xam ne moom lañ ñëw ci këram tey jii di ko ndokkeel bu baax di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi tamay ko ak wér mu yàgg ci kanam njaboot gi ak mboolem jànkati xasida yëpp sëriñ Xaadim Gueye sëriñ Fallou Ndiaye ak jànkat yëpp incha allah des nañ ñëw ci kanam sëñ Jaase kon bisimilah nga ñëwaat ci geneen xasida auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim innama ahmalu binniyaati wa niyati tabarruka bi saadaati barke borom Tuuba uxal bu kaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alay imka samawaati uxal bu kaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alay imka samawaati abki alay wa arju fil bukaay xadan ridwaanu man fiixa boobin xalawaati yàlla fa nafsi ala faxdin akaabiri man xaabooli rabbin naha hum lil xuluwaati tabki layaali xalay wa sooru maxan mislal asibi wajdil wal xuduwaati kaanu ibaadan bitaatin li rabbi moo wa kaana jallallahu rabban bi minnaati kaanu yawduuna dargan wi di masibahin min alalaali min asbaabin musibaati kaanu isaaren war xasira saalakin xaamu sirahanni yaa indu junnaati baw fudolan bi sikri lay xaanixim fanawmu fi layli ba hoobil munaajaati tajful madaaji fi layli junnubumo naasina salma wa layla bil busaaraati fa haysuma barasat layla bi bahjatiha hanha tawalaw ila mawla bitaati ينفون ليلى وسودا في خيامهم مستانسين بأذكار وآيات حديثهم سكر مخننا في سمد لا سكر هند ولبنا في المخلات خوم بأسريات أحدهم خارو حتى علوا بالمسايا والكرامات خوم بأسريات أداهم خارو أتعالوا بالمزايا والكرامات أركان البيت جامي إن قومي أرباد بأيها فذوب يا نور الولايات سمت الوجه التامي بعد سار وأوصلة أنسو يخل بالإزارات خمون بأدنيار الأداء خارو أداء له بالماذا يا والكرامات أركان بيت جامي إن خومي أرباد
biyaay waasasu bunu yaa nun wilayaati sumtul wuju huntaawi lulbaado saarun wa usulatul ansuyo xil bil isaaraati xamun tariqatuhum takfil murida asan min al maridi wa an xururaati tariqum xadu waaj ila idana awaaw mal usuli lati tanfirunaati min tawbatin xudimat xawfi rajan maaho iksaar husni dawa ma bi xanaati wasudu fi kulli faanin bado warahun ma tawakkul sabrin kulla faati jihadu nafsi wasukrun bil khadairi dan tarkunti fatin ila halil bariyati jihadu nafsi wasukrun bil khadairi dan tarkunti fatin ila halil bariyati tariqam khadwat ila idana waaw tariqam madrasat jalla wasimwa la budda min lali aru babil iradati fa maqsadun uhma yufdi ila safarin min hada lilul kasay khinfil futuwati wasadu wa duqa min hasilahum وهو الوضوء الذي ينفي نجاساتي منها سراج بذكر الله جل وعلا من حمتا بهم ماد حلياتي من أوكاف بيات واللسام لدى أهل الطريقة من بالحقيقة تبارك الله jërëjëf sëñ Thiassy macha allah ñëwaat na ci xasida gu am solo te mooy xoqal bu kaaw ala saadatin amwaati tabkil aradi alayhim kasamawaati di xasida goo xam ne sëñ bi da ci doon maanaam jooy gaa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk leen seen boroom ba xëy dem ci ngërëmul yàlla mu tënkee ko innamal a'maalu binniyaati wa niyyati tabarruku bis saadaati jëf yëpp mi ngi tënku ci yéene man nag sama yéene ci sama xasida gi mooy barkeelu ci sang yi mu tudd ci bayit yu am solo ndax day wane ne moom da leen di jooy te yaakaar ci jooy yi suñu moom tabaaraka wa taala defal ko ci ngërëmul ña nga xam ne dañoo fàddu ci ngërëmul yàlla ak xeewalam mu ne maa ngi woo sama njàqareel bakkan ci ñàkk gi ma ñàkk mag ñooñu nga xam ne ñoom day dañoo jëm ci seen borom mu woo leen ca àjjana yu kawe ya ñoom nag suuf yi da leen di jooy asamaan yi da leen di jooy ngoon yi leen di jooy suba yi di leen jooy daa ne ñooñ ñi nga xam ne kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnati dañ doon jaamu seen borom di jaamu seen borom ba seen borom xëy defal leen ay xeewalam bu lim ci seen i jikko ne bokkoon na ci seen i jikko kaano yahudduuna tarkal wirdi ma shibahin min al xalaali min asbaabil musibaati bokkoon na ci seen i jikko ñu jàpp ne bàyyi wird mooy bàyyi loo daan def ngir jëmmi sa borom moo xam jàng alquran wala jàng xasaayid la wala dogg boo daan sikar la bàyyi ko ak lekk ba suur daa bokk ci sabab musiba yi bokkoon na ci seen i jikko bu ñëpp tëddee di nelaw ba lëndëm gi wàcc ñoom ñu daal di jóg nag tàmbali di déeyaale ak seen borom kaanu ida leylu arqa sitra za halakin qaamu siraan li ihyaai dujunnaati bokkoon na ci seen i jikko ñoom dañoo jaayoon ay caaxaan ngir jënde ko tudd yàlla jaayoon ay nelaw ngir jënde ko déeyaale ak seen borom baaxum fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fannawma fi leyli baahu bil munajaati bokkoon na ci seen i jikko dañ daan bëcc ngeenu seen i lal dañ daan mere lal yi dawuñ leen faale waaye dawuñ fàttali ko ay soxna buñ tëddee guddi ñoom dañuy ne ci seen borom waaye dawuñ fàttali ko ay soxna ak yu mel noonu moo tax mu ne tajful madaaji'a
fi leyli junubuhumu naasina salma wa layla bil busharati nee na fa aysuma barasat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al mawla bi taati fu layla gi nekk taaram ba dañ koy won ginnaaw ñoom dem ci topp seen borom tabaraka wa taala mu ne seen waxtaan mooy tudd yàlla mi nga xam ne mooy aji woomale ci di aji jariñe di ki ñëpp jublu ci aajo waaye daawuñ nekk di tudd Hind wala ku mel ni Lubna muy jigéen ñu taaru loonu ñu ci seen i wax xadisuhum zikru muxnin nafiin samadin la zikru indin wa Lubna fil maqalaati bokk na ci seen i jikko ñoom dañoo mataloon arkaanu tasawuf fa am ñeenti ponk yoo xam ne bu ko nit bëggee soobu moom lay taqoo mooy noppi ak xiif bu yàgg ak bañ a nelaw guddi ak nangoo wét dama ne arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun minha yuassasu bunyaanul wilayaati mooy sumtun wajuhun tawilun baadahu saharun wa xuslatun an suyuqin bil isharati wax fi bagage yu bari yoo xam ne ñoom dañ ko daan làmboo lu ne rek mu tudde ko benn jumtuwaay bu nit mënta ñàkk nee na seenu yoon ñoom mooy da ngay jublu jëmi yàlla nag te bàyyi fi bànneexi bakkan yi ba noppi sukkandik ci cosaan yi nga xam ne mooy cosaani diine yi nga xam ne day dàqal lépp loo xam ne ak réer la wala muy ak mbewte tariquhum qasdu wajhillahi duna hawan maa al usuli allati tanfir rahunaati boole koog nag tuub koo xam ne da koy jiitu ak ragal yàlla ak yaakaar ko ak bari looy jàq sa diggante ak sa borom te bañ a naagu mooy min tawbatin quddimat xawfin raja maahu iksaaru husnin dawaman bil qanaati bokk na ci dëddu adduna nag adduna ji nga xam ne day jeex nga dëddu adduna waaye sàmm wàkkilu ci suñ borom ba noppi muñ wa zuhdu fi kulli fanin baadahu waraun maa tawakkulli sabrun kulla saati boole ko di jihaat ak sa bakkan di sant yàlla ci ay dogalam di sant yàlla ba noppi di gërëm ay dogalam te bàyyi nag gestu mbindeef yi ak seen mbir mooy jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaa iridan tarkul tifati ila xaalil bariyati mooy muy wax ci lu bëree bëri loo xam ne lépp rek sëñ Basiru yu miiree téere bi daa wax ne sëriñ bi mag ñi mu àndaloon la doon wax fi daa xool jikkoy mag ñi nga xam ne ñoom la nekk loon ñoom la yar defar leen di xool seen jikko yi ba mu yàgg mu jël xalimaam di ko bind xam ne moom ñi mu defaroon ñoo mel nii sëñ Basiru ne waxu jëmi sëñ bi de sëñ moom weesu la fii waaye ñi mu defar nee na ñoo mel nii moo tax moom kenn xamul lu mu doon sëñ Jaase dañ lay bàyyeekoon ngi ñëwaat ci geneen xasida ndax jàngi moom tubarkàlla xool yaa ngi ciy dund bu baax ñu ngi koy dund bu baax a baax ñaan suñu borom gën a bëral baat bi rek te gën leen a sàmm amin barke amin yallaahu ya alimu anta laahu wa xabiirul maalo asbaahu yallaahu ya xalimu anta laahu wa ya xabiirul maalo asbaahu yallaahu ya alimu anta laahu wa ya xabiirul maalo asbaahu habli min ladunka manuibo يا من له الأمور أنت الرب وعافنا والتف بنا ونجنا والتفنا وقل لنا يا ربنا بحرمة آن عليه صليا وسلما في سبي وكل يقول عبد الله وأحمد خديم من سماته محمد بسم الله الرحمن ورحيم الخادر الأمان الحمد لله على الكتاب ما سبيل مسلم نساب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وسورا ثم صلاة الله ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أخلام سيدنا سيدنا المخدم إن الذي سقوا لدي خدمي محمد وسيلتي وجندي
حنلاني والأسى وجنتي وآني وصحب الأبرار في الآل والمال بتكرار هذا وخذ خدمة تقر أين النبي بها كما تبر نويت من سلحام خدمة تزور مصطفى بي كفيت ماسور خدرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة أحمد على خروج من ضرر وكل سوء وحناء وخرار أسكن سكرا يجور السيدا بثر ولا يجور نحوي كيدا أمنا وذكر الله ثما برورا ربي الورى وذاذ الخرورا فخمت ناثما لسيل مخدما مسليا بها على من خدما مرتجيا كوني خدي من أسنى وأن أفوز بالمخر الأسنى ملتمسا من مالك أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع جهل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نسما مباركا يقل عذابا كما الذي كافذني عذابا أرجو ذا العبادة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراخب في أجل الكاجل الراخب قد انصرفت للمراد خائلا ما سفاي بعيدا أو خائلا نجه على المصطفى بعد الصلاة ما ثلأ من حداء الخلا يثل به الذي تعسرا فكل ما يثت تيسرا يذل بالذي تعسرا فكل ما يثت تيسرا ناجاك عبدك الخديم حبك متجيا نيل المنى من عندك فذا الذين سيدوا بخيري وباء من لم يصدوا بديري أكرمت الأبرار بالنهيم وكبت الفجار في جيمي أكرمت الأبرار بالنهيم وكبت الفجار في جيمي سيخ الذين تركوا العبادة لنار الملاية أبادا رهيب من أراد أن ينخدما أملم من ديفو لم يدما يساء من بارس سالعرش بكا فكل من أبكاه سلكت بكا إن الذين كفروا وامتنوا من توبة رأوا جذا ما ثنوا إن الذين كفروا وامتنوا من توبة رأوا جذا ما ثنوا بطونهم سكن الأقارب والكل منهم من سديد سارب للمسلمين ولكل مسلمات نور الذي أذب أهل الظلمات هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يثرى مخلدون. Yaas nag war nañu waxtaan ci air yi nag air yi moom ni ñu ciy wëlbatikoo Kéemaan yi wëlbatikoo daal sëñ bi doy na waar ñaari air nga jàng ci diggante jaar bisu maraaxib beeg awakaana xat bi. ngay da nga naan ñaata air nga jàng bi émission bi tàmbalee maanaam xam nga bi ñu juddoo fekk sunu waajur na ci xaside yi lim ne neex nu muy xaside yi
ma def ko sama yitte def ko muy sama métier bi ma ko defee métier nag dama xam ne bu la dara dee teral day jaadu nga xool lépp loo xam ne rek daa bokk ci liggéey bi nga di ko ci boole heure yi nag daje bokk ndax heure yi ma ci jàng benn bu ci ne su ma toogoon di wax ni ma koy dégloo ak ni ma koy teeloo da ngay xam ne ab liggéey la ak bàyyi xel la xasida yi man mooy sama métier xasidati faaxar xasaa idal kiram wali taxuudu abadan xayral maram moo tax bu ma gisee ko naan jàng xasida du métier ay retaan daf may jàpp waaw loolu waral heure yi dama ñëpp dañuy tëdd dina loolu yàgg man ma ne ci heure yi di déglu rek muy mut job Baye Fall bi ma jàng léegi ci yàllaahu yaa alimu bi ak Baye Dramé bi ma jàng léegi ak Bolembe bi ma jàng ak Abdoulaye Touré bi ma jàng ak Lat Diouf bi ma si Abdoulaye Diouf bi ma boole jàng naa fi juróomi heure jàmbur yi bokkul macha allah sëñ bi tubarkàlla mu jàng fi xasaayid gu am solo nag muy Jaalibatul Maraqib man Jaalibat day sama xasida ñun waa Joxaane mooy sama xasida xam naa ba ko waxee nag ñu ne ma koy ràccal boppam Maraqib waaw ñun borom daaru moo na ko joxoon wallaay ndeysaan mooy suñu xasida ci daaru Muxti njëkk ja dañ daan wax naan alxuraan waa Joxaane moom lañ ko tudde woon jigéen ñi sax dañ ko mokkaloon ndeysaan ndax dafa yéeme daal Jaalibat moom day xasida goo xam ne sëñ bi man bu ñu ko yëkkatee rek moom sama kër bopp yi dina say rawat na nag air bi ñu ko jàng ndax moom te sëñ bi da cee kennal yàlla yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu bismillahi wa huwa arrahman wa huwa arrahimu qaada lil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi maa shafihi almuzi bilhitaabi sayidina muhammadin xayril wara man qaada li xidmatuhu wa suwara da ngay xool ni mu ciy waxee ak yàlla ak yonent ni mu leen rabbe ñoom ñaar yaqulu abdullahi nga xam ne tur bi mu gën a bëgg nag muy abdullahi wa xadimi rasuli moom la tënk ci bayit bu njëkk bi yaqulu kii wax mooy abdullahi wa huwa ahmadu moom mooy ahmadu xadimu man sumaatoo muhammadu mooy liggéeykat bi ki nga xam ne moom lañ tuddee muhammadu waaye ci biir xasida gi ne gis mu naan hamdan wa sukran lazama burura rabbal wara wa zazaha xurura xoolal ak sëy ak cant ak ngërëm gu ànd ak mbaax maa ngi koy def rabbal wara moom mi nga xam ne moom a dàqal lépp luy ak waru rabbal wara wa zazaha faqultu naadiman lisil muqaddama mu jóg nag ngir woy muqaddama bii muy Jaalibatul Maraqib murtajiyan biha rida man qaddama ma ci yaakaar ngërëmul ki nga xam ne moom rek moo ma jiital muy suñ borom tabaraka wa taala urjuzatan abidatan lillahi ma alkitabi wa rasulillahi muy rajas boo xam ne dama ko def ngir jaamu ci yàlla bi ma koy def nag maa ngi ànd ak ñaar alquran ak yonente bi xam ne mi bind xasaay ji ñaar képp la àndal alquran ak yonente bi ndax wax rafiqi kitabullahi wal mustafa nabi la waxoon may dem yonente bi la ànd ak alquran ak ahlu badrin te foofu la ko bindi il baarihina adooru te xes da la xam mi ngi koy bind moom rek la ma sa bind nag isee ko ba xam yàlla nanga na ko ne moom Jaalibatu sëñ Musaa Ka nee na keroog la fab Jaalibatul Maraqib sànni ci géej gi yóbbaloo maraqib ne yàlla maa ngi toppandoo jazuli dana ilul xayraati fii nusuli bu dellu see fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ bi soofu ba ma demee ba naagu ab sàndal ma bu tudd Moussa moo ko fab jox mbër ma mu mel ni tey la ko sëriñ bi taalif moo xam ne nangu na sëriñ bay aarif nga xam ne xasida goo lañ ma sa dégg xasida goo xam ne sëriñ bi da doon essayé ba xam yàlla nangu na ko comme te ba ma ko essayé yëg na ne yàlla nangu na ko ngir sànn na ko ci géej gi ñu for ko andil ko te dara sikku ci muy Jaalibatul Maraqib xasida la ko yéeme koo xam ne moom tubarkal la ku bëgg a defaru daal de ko jàng waaw macha allah moom Serigne Souhaïbou macha allah ñu mosoon di jàng ci émission bi waaw Serigne Cheikh Say moom Cheikh Lahad Mbacké moom Serigne Souhaïbou bu fekk sama mag bi ñuy wax Serigne Aada Gueye Aada Gueye mooy borom makkan ni ma ne ndeysaan ndax man aw ma fréquentation ndeysaan aw ma jotaay ndeysaan bu ma génnee sama kër rek kër gi macha allah ma ànd fa ak moom yëkkati ko xasida mu yëkkati mbir mi ma soon jox ma ko macha allah mooy def émission ñi ma gën a fonk dama koy sol macha allah ni nga tale waaye noonu la ma neexee noonu la baaxee teraanga la Serigne Cheikh Say moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Souhaïbou ñoo ngi ñaan ci barke maraaxib bi ñu doon jàng yàlla na ko sun borom guddal fanam te wéral ko barke xasida yi jërëjëf sëñ Ndiassé di ñëwaat kon rek bëgguñu yëfi sedd ñëwaat rek tegaat ko ci air yeeg xasida yi rek incha allah bismillah xat-xama xayrul basari wa saxyaari sumari
إلى سوي تكبري كالبدر والأنجم خد خام خير البصر وسقيار سمري إلى سوي تكبري كالبدر والأنجم يوما به سدى الندال يوما به تدى الختال يوم طار في رجال يوم رداء والوجم يوما به سدى الندال يوما به تدى يوم رداء والوجم وذلك اليوم فلا لفتداء ورباء لاستخاء وصلاة لكل شخص مسلم يوما به خد خفارا سنوبا من خرها دارا خلاله رب الورى كبيرة كالأمام لا خذوا الخير سياب في ذوي در سياب وهم معود الخداب ساو ارتفاع الهمم تناثوا الموت معا والكل منهم سجها يبخي لخائرها لحب ماء الخمم وخاتلوا من خنا هم مثفي سفها حتى خبار سطا بين جبان وكم ثم ناحى من السماء خيل واجل دلازوما إلى رئيس الكرامة إثرا بخير وكامي ألتر في خل الجنان يا من يصوم للمكان وليد طيب الجنان يا خير ذكري محكمي يا خير ذكر رتلا بفم ذاكر تلا سخلي سواي من خلا وليكن واكمي يا خير ذكر رتلا بفم ذاكر تلا سخلي سواي من خلا وليكن واكمي يا خير مرسل يري مخابذا تدابري ربي يوسف فكري بك بخيري تؤمن يا خير ذير قد جمع خير لولو بواخما ليحدا يوامنا مني أذى توهمي التذبيل والأنيس لغثبائخ المقيس بخدمة الماء رئيس مكيزي بالملهم يا خير ذي خدمة ماذا قلبي فما هب لي كوني مغنيا بمرسل المفهم بكذا آل مالكي كوني نورا سالكي وسنجسا بناسكي بمن جلا والمبهم وأن يقود للنبي في أبد المنوخبي سلامي المخاربي بلا التئاء والمغتم فلا ثال إلا رفيع بجاه محمد موني لآلي عليم فارس ندب كريم عليم راكد نحو الجلال عليم راكد نحو الجلال عليم راكد نحو الجلال خذيت دار
بعد الحي آلي على في التمير غار آلي وقد كررت فيها سمانا طويلا كي يسائل وآلي أدي Cheikh Mbacke Soxna Lo xasida googu sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moo ko taalif way ko muy fala salal ilaawlo rafihan bi jaahi muhammadin mooli la ali nu ngi koy jàngal njabootug sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma gi yëpp waaw mooy li ma wax léegi rek ite fi ne heure bi nit ñi heure yi nit ñi di nelaw boobu ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi xool loolu mën a fexe ba mokkal ko xam ne nelaw yu fajar nga xam ne seytaane da ciy laxasu ku ko mën a dagg jug xam fajar yéen ñi jàngkat alxuraan xam na li may wax boo dee jàng fajar macha allah foofu suñu borom day waaw day ubbi xel mi fi ne buñ dee jàngi fanaan xam nga rajaf bi sax taxul ma kii ci loolu man jàng aw laay def di roy sëñ Fallou Ndiaye ak alaaji Cheikh Diom Mbaye bu day jàngi fanaan mën na ma bañ a yóbbaale téere comme ni ko ñoom papa Khadim Gueye defee ak papa Khadim Québec papa Abdoul Ahad man du ma teg dollu barke Sëñ Tuubaa ñi may seetaan fajar ak ñi may àndal xam nañ li may wax noonu laay jàngee ba asamaaw set waaw loolu nag doon gim doon suñu métier di ñu teral moo tax nu fonk ko noonu buñ doon teral te doon suñu métier sax danoo war ndax xasida yi ba ko Sëñ Tuubaa di bind pour ñu na du pour ñun sax waaye pour jullit ñëpp la ndax ba muy ñaan ñëpp la ñaanal yaa malikal mulki yaa man jallahan xawadi irham jami xal wara bàyyiwut kenn mbindum Sëñ Tuubaa bi doy noonu sëkk wallahi alxasim bëgg noo wayu keneen bëgg noo jàng-jàngum kenn njàngum Sëñ Tuubaa mii neex nanu doy nanu xasida mii boo xëyoon di ci jàng nga xëy di ci jàng sëñ Xaadim mii ne ci caméra bi xëy di ci jàng du jeex kon nag ñun nga xam ne Sëñ Tuubaa bind nanu lu ne gàññi 7 tonnes 500 te loolu lañ xam nan ci am te doy lu ci man de lim bind doy na ma sëkk neex na ma te doy na ma booyi keneen bëgguma lu keneen wax sama yoon nekku ci Sëñ Tuubaa li mu wax laa bëgg yooyu de bayit bi nga tàmbalee ndeysaan sëñ Masamba daa mas a jaar ci ginnaaw kees yi di ko yëkkati xat qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila zawi takaburi kal badri wasta an jimi sëñ bi de bëreet da ko Masamba jógal da koy am na ko ñu roof ci waar yi donc sëñ bi yaa ko wax di xam ne dem na ba yëgatu ne moom li wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamoo liñ koy wax bayit sax mu jàpp ne waxu ko fekk moo ko wax ci àll ji mu tolloon loolu ma lay woon ne fi ko liggéey bi tolloon nga xam ne da cee eggoon foo xam ne la mu wax ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni al qadim bima wana an mislihi kullu xadim loolu mooy wax ci ko njortu ne li mu wax a bëri léegi rek bi yaa ngi wax wa jaxal kalaam yi gaaw rachida wa murshida wallahi waqat bi arshida wallahi wasali yaanati kooku man kéemaan la fi ngeen di waxoon ndeysaan mi nga woon ci bisu Badar yow man bihi staddan nidaal yow man bihi staddal qitaal yow ma taarufi rijal yow ma rida wal wajami ne bis bii ci la maanaam ak njàmbaar feeñ bis bii ci la xeex bu tar amee woon bis bii lañ xamee góor ñi bis bi mooy bisum ngërëm waaye mooy bisum njàqare nee na bis bii ci lañ suñ borom defale ak taxe ci la suñ borom defale bénéfice ci la suñ borom defale ak yëkkati ci la ñuy defale ak mbaax ba faw képp koo xam ne ab jullit nga ci la suñ borom defale lii wa zalika al yawmi falah li sihtidain wa rabah li sirtiqain wa salah li kulli saxsin muslimin nee na bis bii la suñ borom tabaraka wa taala jéggale bàkkaar bu ña fa teewoon ñëpp di xeex ngir jëm yàlla bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi nag bii yow man bii xat xafara dunuba man qad xadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalamami nee na keroog nag ñaari mbir am na fa nee na ñi nga xam ne ñooy gaa yu baax jullit ñi nee na dajoo nañoo yiw wa nee na ñi nga xam ne nag ñooy yëfar ya daje nañoo musiba moom nee na boo gisee nag jullit ñi ñi nga meloon ni saxaaba yi ñi nga mel ni gaynde yu mer ay gar yu mer di ñu yëkkati ko ay yitte laaqa dawul xayri siab fiihi dawul dayri siab nee na waroom yiwu bari moom moo dajeeg borom musiba mu bari moom maam ustul xidaab ñoom ñëpp dañoo mel ni ay gaynde yu mer
waaye ñu yëkkati ko ay yitte nag neen dañ ñoon xëccoo dee gi ku ne bëgg a njëkk a dee sa morom ñoom saxaaba yi ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ nee na benn nga dajee ko bi yëfër gàcc ko jees yi mu daanu wala mu gàcc la ko rek waaye ñoom booba faatu moo leen gënal dund mooy tanazahul mawta maa wal kullu minhum shajua yabqi liqaa yusraa li hubbi maay te li ñu koy def lépp nag mooy bëgg yonente bi rek képp ndeysaan nga xam ne bëgg a deegeeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam di kéem daan nag ndax sëñ bi nee na foofa la tàggee ñi war a faatu ñëpp bi ñu suba la Badar ca ngoon la ne yéefar bii ponkal sàngam mooy daanu fii Abu Jahlin mooy daanu fii diw mooy daanu fii diw mooy daanu fii ñëpp mu tàggale mooy waqaatalu man qad naa ñam tàgge woon ñëpp waaye rey nañ leen umu shafihu shufa moom mooy rammu yi moo leen di ramm hatta xabaaru sataa bayna jabanin wakami bi pënd bi tasaaroo jolli ci lañ xamee jàmbaar yi ak jàmbar yi wama nag su ma naxaa min as-sama qaylun wa jundun azuma jekki-jekki rek gis ay fas ak ay soldaar yu jóge ci asamaan si jëm ci kan ila raisil kurama jëm ci kilifa way tedd ñi bishiran bi xayri wakami foofu nag la yonent bi bégee nag foofu la njàqareem jeexe amadahu rabbul anam bi jundi am lakin izam li aadadin laa li lixaam ardaw zawi taazumi nee na suñ borom moo ko yónnee moom mi borom bindee fii ay soldats yoo xam ne ay malaayika la ñu màgg lim boo xam ne kenn mënu leen a takk ñu ñëw ngir arak way màgg yu màgg yooyu muy yéefar yi nee na nag ba ñuy xeex xaritam ba ma ngi ci woon muy Seydina Jibril wa fihi mu is waradu xalilahul mamajjadu jibril ne ma sunadu fawqa jawadin shayzami wasaarahu ila alkifa maa suyufi wa rima hubba salahin wa falah xalfa imamil asabi ndeysaan muy am solo loo xam ne tubaarkàlla buñ ko toppee mu gudd dañ lay bàyyiwaat duñ tayal ci xasida yi bu ko defee nga dikk xam naa dañuy jaar foofu ubbi waxtaan bi ndax fi ne sama corde vocale li nga xam ne moom laa war a jàngee waaw ak yaat benn mi de wala fa la ñëwagut muy ma siñ saxu naa xam naa dañuy dugg ci olofal yi ndax fi ne sama corde vocale yi li nekk sama bopp bi maa ngi commencé yegg ci xaside yi te da ngeen dem ba bëgg émission bi jeex mu leen dañ dugg ci olofal yi wax ci Sëñ Tuubaa ay bayit bu ko defee ñu tàbbi ci waxtaan bi ndax yow moom maa ngi lay ziare ginnaaw bu loolu jàllee di nuyu sëñ Cheikh di nuyu waa Bichri TV Bichri TV di télé boo xam ne international la ñëpp a koy seetaan comme ni nga ko waxee léegi sama waajuru góor moo sañ ci Bichri TV waaw Cheikh Abdou Lahad yàlla guddal fanam lépp moom la nag moom moo ñu taataan ci xasida yi koo xam ne ba nga doon lu ndaw la daan uuf di yàbbi di la cax ci làmmiñ bu daan tudd xasida kon buñ bëggul xasida rek tooñ dóor na ma ba taay ci xaraf saarifan himmati li rabbi taala rajiyan saqiho bi maa imahini boobu man sama làmmiñ sa tut dama naan sarifan daf may dóor daf ma daan dóor ba ma jooy da mel ne ku ma def dara lu garaaw mu di ma dóor ci yàq xasida saarifan himmati li rabbi taala moo tax du ma ko mës a fàtte fi ne bu ma koy jàng ba si foofu rek dem fa ma waaw dañu ko yëkkati nag ñu dem sëñ Tuubaa la yëkkati laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi bi ma saawdani innani usu bil ilahi al mu'in min jami'il lada wa kulli la'in sarifan immati li rabbi ta'ala rajiyan sayo bi ma ilma'in sarifan immati li rabbi ta'ala rajiyan sayo bi ma ilma'in loolu Baye Fall Ndiaye ko jàngee noonu xam nga mag ñi liñ jàng day daa bari dama koy wax lu bari ñun xale jàngkat yi am nañ ay référence gone gu ci bëgg jàng te jàng ñor la da nga jàng ba ay guddi yu baree bari te eeru mag ñi du jeex Sëñ Tuubaa nag moo ni toll Sëñ Tuubaa moo bari le woon masha Allah ba léegi liggéey Sëñ Tuubaa amul tere fi ne air bi ñu doon jàng Sëñ Fallu Njaay ko jàng te ba léegi moo ngi jàng masha Allah koo xam ne ba muy jàng boobu man judduma maa ngi koy seetaan rek tey jii rek ndeysaan gàmm xombal bi
boo gisee ni muy jàngee di forcé nga xam liggéey Sëñ Tuubaa amul retraite ki la ci gën a yàgg moo la koy gën a bëgg xam naa dañuy dem ci benn olofal après ñu dugg ci waxtaan bi ku defee ñu kii karaamay Sëriñ Tuubaa gi gaañim tere nelaw ba ni gaaru waale kàddu ñoo tax ma jug di wax su dab ka pare cim ndox ku koy tëkkale ki jël kañaan jël na sab xol mbaate sam xel de lépp nëx lu yàlla ginil bay seere kuy weddi ak amam danga yàqu yàqoo tax ba ngay weddi may gu sax ku baayam demul maamam demul Bamba dem ba ñëw busaltul bu muy gaaru ku gaaral mbiram torox ba mi tàbbi géej mbooleem samaam yaa ngi ni gu fii su del fee àndaale ndam yu dey nii danan ko wax karaamay Sëriñ Tuubaa gi dafay wuy ta dootu fay ña daaji ma fay ñoom ñëpp dem nan te seeni pax ko aw ñoñam ban wuy si muy wax waxul lu moy di gaaral jaloorey Bamba ne leen ko yaay purux ku bañ ay goneem xaaraani waa ji na raa fi njël amoo njël ta bañ say doom di xaaraani mënta sax ku kabar ci ndox kabar ci gaw jeere doora dem ku koy sàkkelum gem jum na ber leen ko doora wax dagab Ibra Faati Seex Ibra Faat rekk fun taxaw ku leen yërulu woon sooy daw fa ngay bàyyi say carax nanu bàyyi di te kaale koo xam ne ay suqam dañuy daane waa day réew mi kay ne mënub sandax ku fi daylam xelam na ma fëgal bigam bind ay way ndagam ka fa tuubaal gëm su ma baaxee di gor na bërët fay ko bor bind ay wayu ñor di ci lim ay jëfam ku fi daylam xelam na ma fëgal bigam bind ay way ndagam kafa Tuuba la gëm su ma baaxee di gor na bët fay ko bor bind ay way yu ñor di tilim ay jëfam Modu Bamba di mbër jàpp nasaraan fitar te gëneewul gobar li la rek doy na ndam li ma wayal nenam gisagun fim kemam te asal dootu am ku ko dab ci bu waxam yàlla ñëpp am jàmm jërëjëf Serigne Cheikhouna ok ñoo ngi nuyu beeg ziar bi dañ ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu xalifa di ko ñaanal balay sa yàlla na dund téeméeri at yu tàmbale ren Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na dund téeméeri at yu tàmbale ren ñoo ngi koy ñaan ci barke xaside yi di nuyu xalifa général Baye Fall Cheikh Amdi Modou Menda Fall di ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall naan li mu liggéeyal maamam yëpp yàlla na ko àggale ak sagom tam fekkee lépp di nuyu ahlu xasida yëpp bàyyi ma kenn di nuyu sama waajuru góor Cheikh Abdoul Ahad Diouf bu ma jëlee nuyu ahlu xasida yi teg ko ci loxo mu jàllale ko di nuyu kulluhum kuy soppeb Serigne Diassé Diouf waaye kulluhum kuy soppeb xasida foo mënti nekk rek maa ngi la fay fekk di la nuyu te di la ziare di nuyu sama waajuru jigéen moom it di ko ñaanal jàmm di nuyu ñetti kër gi ñëpp rek jërëjëf. jërëjëf sëñ Diassé nuyoo bu am solo boobu ñu ngi jaar ci sa nuyoo boobu di yeesalaat sunu nuyoo ci borom kër gi di Baye Abdoul Ahad Diouf di ko ñaanal suñu borom yàggal ko tamay ko ak jaarale ci moom nuyoo ci jëm ci mbokk yi sunu baay yi nga xam ne ñoo ne ci xasida yëpp rek di leen ñaanal suñu borom mu sàmm leen te aar leen sëñ Diassé ni ñu ko baaxoo defee dafay présenté wu nag sëñ Diassé mooy kan suñ defee ne jamono lii mel noonu. Sëñ Diassé day mooy ab donga boo xeebu Baye Fall boo xam ne bëgg doon sax Baye Fall lay wax bu na ci xaside yi di ndaw di nam na bi bëgg borom Touba yaakaar Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine
juddoo Kaolack nangaan yàggul dara Sëñ Tuubaa soppinu def ñuy jàng katu xasida damay faral di wax ni jàng xasida yi may def ku nar a dox sama digg ak moom bala ngaa faatu yàlla nga torox kenn du ko jéem bu ko kenn jëm fan la jàngi alxuraan ak yooyu sa wàllu jàng waaw man nag bi may doon xale damaa dënkoon jaar naa ci daara yu bari doo ko daara nga jaar naa ci daara yu baree bari jaar li ma jaar ci daara bu ma toog fi di ko lim ndax yàlla daa dogal damaa mës a dëng dama daan daw jàng lu bari léegi daara bu ma jàng di fa daw bu yàgg ñu yóbbu ma feneen bi ñu njëkk a yóbbu daara ñu féete fa daara Sëñ Isaaqa Mbàkke moom Cheikh Moussa moom Sëñ Basiru fa laa dawee dem suñ kër ñu jëlee ma fa daara yi ma yóbbu daal bari na waaye daal maa ngi wàccee alxuraan fii ci daara Mam Thierno Sylla fii rek ci sama ginnaaw kër fa laa watoo alxuraan ñaari yoon daanaka mokkaloon naa waaye damaa fët wala sama yaa fët la ñu ngi ñaan yàlla indiwaat lépp rek yaa nga fa xas jàng rek garaaw alhamdulilah xam ne mën na ko mottali alhamdulilah ba yàgg fa xam léeg-léeg ko jàng jël alxuraan jàng ko waaw heure bu ma xëyee naa jàng fukki isib baax na heure bu ma xëyee très bien bu fukki isib yi jeexee ma jàng sama benn nooru daal ni macha allah naan kafe xaar añ bi moo ñëw ba noppi julli tàkkusaan bu programme abi ma jàng programme amul ma toog rek ndax borom Tuubaa mi may liggéeyal jàngeek ñàkk jàngalee ma la ci man waaw barke alxuraan jàngeek ñàkk jàngalee ma la ci man ku daan reeree juróom fukk man juróom fukk laa daa reere xam naa dañ ci ñëw nan dem ba ci kanam sax waaw dañ ñëw ci loolu dañ ci ñëw ma ko ndeysaan jërëjëf sëñ Diassé kon ci wàllu jàng moom jàng daara yu bëri waaye nag yàlla dogal dem nga ba wàcc alxuraan xasida yi moom kan nga yëg ne daal dugg nga ci njàngam xasida kañ nga ko yëg maa ngi ko yëg ci bi sama papa di ànd ak Cheikh Mouhamadul Mourtada boo mësaan a dem ci jàng ñu ne sëñ jiw bismillah mu jéggat ñëw toog ci digg bi di jàng sama reef yëpp loolu la mës a doon moo tax buñ jëmee ci dëkk bu mag ma xool samay at ni mu néewee ak ci ginnaaw tuuti ni ma ko doon xalaatee dëkk bi yëpp man la ñuy xaar sama oto bu génnee ci buntu baas bi dañ may dar bu ma dee ci duggaat dañ may dar su may génn murit yi dañuy jooy ma xam ne li ma yàggoon a bëgg la ma sëñ Tuubaa defal ma yeewu juddu fekk sama papa ne ci di ànd ak Cheikh Mouhamadul Mourtada doomi sëñ Tuubaa mu neex ma lool ma am jàngkat bu ñuy wax Cheikh Diom Mbaye kooku ma inspiré kooku moo dugg ci sama xol bi dugg bu garaaw billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa dugg bi mu dugg sama xol bi ba léegi bu ma ko gisee day indi njeexit ci man dama ko bëgg moo yokk a tax ma ne ma nag jàngkat lay doon te kii laay roy muy Alaaji Cheikh Diom Mbaye yow da nga ànd ak sa papa di jàngi mosoo cee jaar waaw jaar naa ci jàng ci yeneen jàngkat am ci moom rek laa mos a jaar ci jàngkat sama papa laa mos a awu moom laa daan àndal mu xoolee ni mi fanaanee guddi mu xool programme boobu bu ma waree jàng guddi rek di jàngee noonu waaw ndax yomb na ngay jàng di ànd ak sa papa ndax loolu yomb na waaw yombul ànd ak sa papa yombul ànd ak moom di jàng yombul di jàngandoo sa baay yombul waaw fi ne li ëpp tax li yokk tax may jàngee yenn yi damay bëgg comme que am naa mag ñu koy wax Cheikh Mouhamadul Mourtada mu féete ci air bi man ma féete fee Mourtada moom mag mooy sama taaw mooy suñ taawu kër Mourtada moom moo ma mag neex na neexut waaye dañuy ñaan yàlla lépp luñ ci bëgg rek suñu borom kàttal nañu ban defee ko ni ñu ko bëggee ñu bari nag dañuy jàpp ne nag sëñ Diassé moom daa xëy rek papam daal jàngkat la daa xëy daal mënut a ñàkk mu nekk jàngkat daal dafa xëy dund ci coffre la yaroo ci la kii léegi est-ce que jaar na ci ay jafe-jafe ak yu bëree man damaa jaar ci jàng métier tailleur waaw damaa jaar ci jàng métier moom métti moo xam ne du ma ko fàtte ba ilaa yomi diini bi may wàcce alxuraan ne ci Tuubaa gi di jàng coow li bëri ñu naan njaase sam papa daa ragal damaa génn dëkk bi yóbbu ma Ndakaaru ma ne fa di jàng métier xam koy jàng métier bu neex amul fenn waaw kam ma joxoon di ma tarbiya bu neex amul fenn am na yoo xam duñ ko mën a wax mu métti suñ borom dogal ma ñibbisi waat Touba nga dawaat rek waaw ma dawaat rek bi ma dee ba ñëwaat Touba nga daw daal di dabe ndax bi ma ñëwee Touba damaa dabe ma dabe waat commencé waat ci jàng programme bi commencé bëri benn bi daanaa ci am juróom-ñaari programme fii biir Touba sam papa ne kii nag comme que day kii naa ko yóbbaat Ndakaaru naa ko yóbbaat Kaolack yóbbu ma Kaolack ci benn kum daan àndal di jàng foofee métti loolu su ma mësaan a liggéey ba wàcc mu jox ma 250 yooyu damay dem jënd mburu bant 100 francs aw say jaayi ndawal am na ñeex mu ñuy jaay ñeex mi fukki dërëm la ma sotti ko ci mburu bant bu tàng bi lekk ko dox ñibbi
su ma xëyee sama maam bu jigéen bi jur sama yaay moo ma jëndal miisu mburu ma jënd spaghetti def ko ci di ko ndékkee billaahi la ba nii may waxee yow maa ngi koy imaginer ndeysaan du ma ko fàtte ma ko sama dina loolu jaar-jaar bu am solo jaar-jaar bu am solo la waxuma la loolu waaye léegi Sëñ Tuubaa dimbali na ma ba sama reeru bopp day mat dépense su kër ñaari fan wallaay ndeysaan wallaay loolu Sëñ Tuubaa moo ma ci dimbali am na yeneen ak yeneen sax yu doon kii waaye Sëñ Tuubaa moo làkk ne kii moom jànkat rek loolu moom Sëñ Tuubaa moom ma ci dimbale ndax du sama njàmbaar du sama liggéeyu ndey du sama barke baay ndimbalal Sëñ Tuubaa la mu neex ko ne kii ab jànkatu xasida lay doon Sëñ Tuubaa ko wax moom dara waaw loolu nag lu am solo la ndax booy xool mbër yi sax fexe nañ ba seen doom yi di ay mbër waaw kon nag jànkat yi ñoom itam nag ay waykat yi fexe nañ ba seen doom yi doon ay waykat sagam ñoom ñoo ko mën a ndamoo asamaak jànkatu xasida man sama doom bu juddoo bu amee juróomi at bu ko neexee na jàng xasida bu ko neexee da jàng xasida maay doon ménageur am maa koy coaché maa koy teg ci axe parce que xasida moom âge boo am jàng ko garawul boo ci nekkee tamit dëgg amul cat amul làmmiñ amul bët amul seytaane Sëñ Tuubaa dàq na loolu ci xasida yi boo ko tegee fi nga ko war a teg yooyu du mën ci yow dara du ma ragal ne kii am na juróomi at daa teel a feeñ déedéet boo amee juróomi at bu bëggee jàng na jàng ci jeex na tubarkalla Sëñ Ndiassé macha allah waxtaan wi am na solo lool waaye jëruñu la koy laaj sax comme nga ne Cheikh Diome Baye moo fa sa bët moom kon mooy sa idole moom ni moom nga bëgg a mel moom laa bëgg lool mooy sama féete mooy sama jànkat macha allah maa ngi tooñ papa Khadim Gueye keroog nan ko papa yow da ngaa njaboot fekk Mourtala Diouf di jàng mu lëng ko daat ko laajal addee ñu dajee Colobane ma ne ko lëng ma comme ni nga ko lëngee waaye sama papa yëpp nag samay xarit la wallaay papa Khadim Gueye sama xarit la papa Khadim Kebe Kasaka fu mu ma fekk may jàng xasida bu ma jàngee xasida tuuti day ñëw ne ma jàngal ma wayal ma Sëñ Tuubaa ne ma wayal ma Sëñ Tuubaa ma wayal ko Sëñ Tuubaa fu mu ma mënti fekk balaa jàng danaa jàng mu bëgg ma lool muy sama xarit nag barki démb maa ngi koy seetaan ci internet bi muy wax lu am solo ne kuy naan jàngkatu jàng xasida du métier amoo xam-xam ku naan jàng bi ya baax te yoo ko fenn xane boo xam ne wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallama tasliman loo ci teg baax na wallaay maa ngi koy nuyu di nuyu Serigne Cheikhouna Mbéj jànk ñoom ñëpp samay xarit lañ Papa Mara Seck ndeysaan waaw ñoom ñëpp samay xarit ñoom ñëpp rek wallaay ndeysaan am na solo lool yow da ngay doom jànkat yi moo tax ñëpp nga war a déggoon moo tax itam macha allah dañ lay bëggal seen bopp wallaahi ngir itam wax dëgg yàlla nag sa taxawaay ak ni nga mel macha allah boo amoon maanaam dénkaane wala conseil booy jox jànkat yi dugg jug lan lay doon Sëñ Ndiassé conseil bi leen di njëkk a jox mooy nan jox seen bàyyi cër bàyyi jànkat yi képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida boo ci dajee ku la mat bàyyi na nga ko jox wàccuwaay wi moom su fekkoon ne baas bi fii toog yëpp yow la ñuy xaar yow la ñuy déglu boo bokkee ak moom baas bi na nga ko jox cër jox ko wàccuwaay boo bëggee li nga def barkeel boo bëggee yàgg sax bu fi bëggee yàgg boo jàngee ba noppi la nga am ci addiya mu néew mu bari na nga ko bokk ak moom nan civilisé itam waaw damay faral di wax ni ab jànkatu xasida foo ko gis da nga koo war a fan ba dugg ci xasida yi waaw ndax jànkatu xasida nu ko tubaab di waxee moom dalaa war a kii dalaa war a attiré ni mu lay attiré nag ndaw bu maase ak yow jamono bëgg leneen comme bëgg yëre tubaab bëgg ay tuba yu xat bëgg ay dàll yi kii su gisee di woto ay dabala ki dégradé bu gisee ab Seexuna mu sol garam bu jeesneer bu rafet bu murite teg ci mbaxana yor kurusam kooku mën na koo attiré ndeysaan mu soppeeku kon ñun ñuy jàng xasida di ay ndaw loolu c'est obligatoire danoo war a fi civiliser par la force la dañu war di sol lu rafet xasida yee ko laaj ba boo màggal Tuubaa gi ci yor gi damaa dugg benn kër ministre fekk yaayam daf maa bëgg loolu woo ma ne mën naa fa ñëw ñu ngi may dégg bi ma dugg see daf maa xool rek dama yow dama laa faa macha allah ndax xale buy jàng xasida ba noppi civilisé yombul waaye yow damaa gis ne fekk maa ngi sol garam bu gis ne buy direeku loolu li ma ci jublu mooy damaa bëgg ku ma gis may ndaw nga xemmeem li may def bëgg mel ne kii ngir jëmmi Sëñ Tuubaa loolu ab liggéey la nañ civilisé te jox suñu way juri góor yi nga xam ne ñoo ne ci xasida yi cër te fonk suñu yaay yi nag lu jëleeti ci tànt yi nañ ciy musal seen yaay bu ñu bëggee liggéey bu barkeel macha allah te sellal ko macha allah te maytu yu bare bàkku ci xasida yi soxna yeeg xeet yooyu mooy première lu ma ci wax nag boo tollee nii nag soxna yi dañuy da wut si la de kéemaan la waaye buñ day wut si la na nga xool li nga bëgg nga xam ne xam xasida mënu laa teral ba noppi nga bëgg koo booleeg leneen loo ko booleel mu dem bàyyi la fa Sëñ Modou Xabbaan Ndiaye moom Cheikh Modou sëtu Cheikh Modou Aminta la di sëtu Cheikh Mabàññi Ndiaye daf ma koy wax day tudd ba guddi moom ne ma lu mënti xew bul fa xasida yii nga nekk ànd ak lii te lu ma ci wax rek mës naa ko gis bis waaw
luñ mënti Sëñ Xalil Mbàkke moom Serigne Cheikh Mbàkke moom Sëñ Cheikh Daaru Rahman wax na ma xarit la lool. wax na ma ko ba tàyyi nee na ma yow moom sa jëm bopp bul tiit dara waaye yow tiital sa bopp waaw na nga fonk xasida yi bu ko booleeg dara incha allah. Sëñ Modou Mbàkke moom Sëñ Cheikh Mbàkke moom Sëñ Modou Fati xarit man njabootu Sëñ Joos ñëpp samay xarit lañ Sëñ Xalil Mbàkke moom Sëñ Moustapha Afsa bu Daaru Mutti waaw damay woo këram maa koy jàngal air mu jox ko dongee ñu jàng ko macha allah. bokk na ci li ma dimbale nag ba may doon xale la ma teg loxo ba léegi nii may wax yow bàyyiwul macha allah macha allah mu ngi ko xasida sell ku baax dafa sell dañ ko sellal te teg ko ci yoon macha allah. ndax ñi nga xam ne nag dañuy def yóbbu xasida yi fu ñu yóbbu ko fa daal di ko bayaane sëñ bi di def yu ñaaw daal topp ñu jëmul fenn di leen ko jàngal fu nga di daal sëñ bi daal loolu daal li ma tax wax la sëñ Jaasi. xam nga xasida daa garaaw bu fekkee da nga ciy wut xaalis wala nga ciy wut àdduna nga ci wut koom da nga koy am mais doo am barke doo am barke mooy da ngay jéppi sax nag am ñoo xam ne sëñ bi da ngay jéppi nag doo am barke man mii di wax ak yow xale la amaguma ñaar fukki at ak juróom billaahi lazi laa ilaaha illaa hu waaye yëg naa ni Sëñ Tuubaa defal na ma tawfeex gu toll ni du ma jàngal xasida ku ko xam ne maanaam su ma la xasee su ma ginnaaw gi Sëñ Tuubaa jàllee maag yow buñ maasee benn jamono noo mënti toll ci niveau daraja joo mënti am alal joo mënti am boo ñëwee boo toogee ci kaw laay toog du ma la jàngal xasida yi mu ko xalaatuma ko bu fekkee da ngay téeméeri junni di ko maye teel Sëñ Tuubaa jox na ma téeméeri junni Xaadim Gey nee na sëñ Xaadim Gey nee na sëñ Bàkki Soxla da ko waxoon ne ko xasida yi ndëndum buur la kenn du ko tëggal baa doola déedéet moo tax bu ma la fekkee ci jotaay naa la jox wàcc waaye ñoo bokk Sëñ Tuubaa suñ la xas feneen danaa la jëral paar waaye billaahi lazi laa ilaaha illaa hu du ma la jàngal xasida yi sama dignité mayu ma ko xamal moo tax sëñ Seexuna billaahi barke alxuraan bokk naa ci xale yi ëpp liñ leen di neexal pour ñu jàng Sëñ Tuubaa dimbalee na ma loolu li may wax nii sama ménageur bi ci kër gi ak samay ménageur Sëñ Saliou Thiam xam na li may wax wallaahi alxasim bokk naa ci xale yi ëpp liñ leen neexal pour ñu jàng xasida léegi nag loolu dama cee sant borom Tuubaa ba nga xam ne bu ma dajeeg yow nga téeméeri junni mën koo maye ci baas damay toog xam ne Sëñ Tuubaa jox na ma téeméeri junni du ma la jàngal xasida nañ ko fonk yéen ñi ko jël di ko caaxaanee ka wayaanee wayaan moom da ngeen ko am waaye wallaahi alxasim bala ngaa faatu di nga xam ne jàpp xasida ko coon kay dëgg mu ko gën si doo am barke doo am barke mu ko tëdd wallaahi doo am barke wallaahi tubaarkalla loolu lu am solo la lu am solo lool la loolu lu mat a bàyyi xel lool ndax xasida Sëñ Tuubaa daal sëñ bi def na ci lépp dafa koy jàng te sellal ko wallaahi la war a ci sëñ bi koy def wallaahi am na ñoo xam ne ndeysaan dañuy ñàkkal seen bopp fayda musicien bu ñëw maa ngi dégg Sëñ Xaadim gi di ko nettali benn bis koo xam ne daa jóge ci boîte fi mu doon tëggee ñàkk ko tooy xëpp kaay topp ko di jàng xasaay mu leen tooñ ngeen pour leen ngoon jàngal fii te ñooñu sax buñ tegu woon fa ñu war a tegu mel nañu war a mel musicien baa leen di wër mën leen di wër li ma lay wax nii lu ma xam la te lu ma dund la man sama jëm bopp wér ndax man am naa xarit yëpp di am naa xarit yëpp wallaay ndeysaan ñoom ñëpp am naa samay xarit tan samay soppi lan barke alxuraan jàngkat bu ci xam sa bopp ñoo lay wër ñooy doon sa xarit ñooy ndamoo ni diw sama xarit la waaye doon ñoo gën a nekk star jàngkat yi ñoo gën a nekk star wax dëgg yàlla nag parce que jàngkat duñu star ka ko bind mooy star waaw mu leen ko def moo tax affaire bi garaaw fi ne boo xamee sa bopp tuuti rek lu tane tarfatal ay ni day baax macha allah nan fonk xasida yi tabaarkalla sëñ Jaasi jërëjëf fii tey xam naa mooy zikrullah Baay Faal nga moom moom te ñàkk nag moom nga tabaarkalla ci Baay Faal gi waaw abo daar faal njaga lay nay na laa ilaa si na boo soxna Balla maam Njaay abo daar faal njaga lay nay na laa ilaa borom baax laa ilaa xaay la laa ilaa xaay la yàgga baax laa ilaa xaay la laa ilaa xaay la borom baax laa ilaaha illallah laa ilaa xaay la illallah la ilaha illallah borom baax doole gërëmoo baaxi góor faal yi naago la ilaha illallah la ilaha illallah
jërëjëf sëñ Cheikhouna. kon da ngaa kon ñëw ci kàddu yi tàggatoo yi rek. waaw yaa xam ne mooy mujj ndeysaan bëgg nañ loolu nag. ñoo gën a bëgg. bëgg nañ ci jotaay bi loolu wax dëgg yàlla ci yombal gi ñoo ko yombal. ak njàng mu am solo mi wax dëgg yàlla njàng mu wér mi ak njàng mu neex mi. ak kàddu yu am solo yi nga xam ne macha allah génn na fi. lépp rek dañuy ñaan suñu borom daal mu musal leen ci cat. ba seen waajur yi ngeen aw ko ci liggéey bi. dëgg la dem ba màggat ba dem ba retraité ci xasida yi ngeen ne fi di ko jàngal xasida ci kanamam te aw ko ci xasida yi ñu ngi leen koy ñaanal yow ak say mag ak say rek ak ñëpp rek ndax lii mbégte la lool sa wajur nekk ci mbir ba yàlla dogal mu di jëm mag gis ne am na ci doomam yi ñoo xam ne jóg nañ ngir jël relève bi ci moom ngir loolu lu am solo la dañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax rawatina ngeen xam seen bopp nag xam li ngeen doon nag loolu rawatina loolu dañ lay bàyyi rek kon ngeen ñëw ci kàddu yu mujj yi. jërëjëf sëñ Cheikhouna. ndeysaan kàddu yi. te xam naa wax nga lépp sax. ndeysaan ñu ngi ñaanal suñu waajuru góor yàlla dund. bañ wutu ko ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal borom Touba. amiin di ñaanal sama yaay. yàlla dund ba ma koy yóbbu màkk. yàlla dund ba ma koy yóbbu màkk. yàlla dund ba ma koy jox caabi kër ak oto. amiin incha allahu borom Touba am na ko. maa ngi koy diis borom Touba. maa ngi ñaan fépp foo ab jànkatu xasida ma sa teg tànkam rek. yàlla naa fa teg sama tànk. yàlla naa ko teg ba teg ko fu jànkatu xasida ma sa teg. ci barke xasida yi. maa ngi nuyu kulluhum kuy sama soppe. comme ni nga ko waxee maa ngi nuyu groupe soppe yëpp. maa ngi nuyu groupe yi benn ba juróom-ñett yëpp maa ngi leen di nuyu. di nuyu sama xarit. sama lépp. di sama wéeruwaay. muy sëñ Babacar Mbacke mu kàbbaro moom sëñ Moussa moom Serigne Bassirou. kooku kenn la ci man ca Kaolack nangaan kooku ay naalam dootuma toog ci télé di ko wax. ndax moom xam na man xam naa li ma yéene yàlla xam na. sëñ Touba xam na yàlla na ko yàlla sottal. di nuyu Serigne Khalil Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman moom it bu ñëwee ci dëkk bi. li may def muy sama yitte yëpp mooy damay fréquenté ci moom. macha allah fa laay nekk ba 1 heure 2 heures 3 heures mu wàcce ma sa buntu kër. magam mooy sama xarit lool sëñ Mourtada. ndeysaan nekk ca Mboro. wallaay xadar gu jot maa fay fanaan. wallaay ndeysaan waxtaani sëriñ bi. yow da ngaa baax bu jot ñoo fay dajee man ak sëñ Xalil moom. wallaay ndeysaan ku baax la sëñ Xalil Mbacke nit ku baax la. moom sama xarit la ba nga xam ne. moom jàngkat bu ko xool ci man mën nga caméra. maa ngi koy ñaanal jàmm Mbacke. di nuyu suñu idaali. suñu Abdoul Mouhayminu. njabootu Darou Rahman gi yëpp. maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. tàmbalee suñu Abdou ndeysaan. di nuyu suñu Abdoul Ahane Mbacke moom suñu Dam Atta. ndeysaan waaw sama xarit maa ngi koy ñaanal jàmm. di nuyu borom kër gi nag fi ñu defee émission bi. kii kenn la ci man. kër gi aw ma fi sens interdit lu ma neex laa fiy def. ñu koy wax Aada Gueye. borom sant yàlla boutique nekk ci marché Ocass bi. di nuyu magam Maysa Gueye ak sëñ Khadim Gueye. ak Serigne Cheikh Gueye ak Paate Gueye. moom kër gi sama yitte ji bu ma demul fenn fii laay ne. mën naa fe ne ñetti fan kenn du xam ne maa ngi ci dëkk bi. ndax man aw ma fréquentation. li may def laaju ko. maa ngi koy ñaanal jàmm mook soxna Mam Fati. sama mbokk mi. soxna Mam Fati Joxaane. di ko mën a teral gan nag. maa ngi koy ñaanal jàmm. jërëjëf ndeysaan jërëjëf sëñ Ndiasse ñu ngi sant bu baax a baax ni ngeen ko baaxoo àndi ak nun rek. soxna maa ngi jégalu maa ngi nuyu njabootu sëñ Mandumbe yi. waaw di jël nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Badar Mbacke Kara ak Cheikh Moustapha Mbacke. ñu jàlleel ma ko. su ma tuddee waa kër sëñ Mandumbe nag faa ma tudd sëñ Amidoune Diop. waaw maa ngi koy nuyu di nuyu sëñ Mamor Mbacke. sëñ Amidoune Diop di ko ma jàppale sama carrière bi. maa ngi koy ñaanal jàmm. ku baax la. maa ngi ziar si Abdou Wade sëñ Wade di sama doomu bàjjen di sama xarit di sama lépp li ma sëñ Xaadim gi di toojee ne ma sa waa ji ma ne ko kenn gën laa doon waaye mu ne la bàyyi naal sama wàll ma ne ko jël naa ko maa ngi koy ziare bu baax a baax di ziare mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon topp ñëpp suñ ma jama maa ngi koy ziare fafee ca Amérique di ziare bu baax itam suñu wajur yi fa nekk Baye Moustapha Diagne di ziare bu baax a baax Baye Mbaye Mbacke Joxaane maa ngi ziare sama bàjjen yi bàjjen say maag sama maam Fatick suñu bàjjen yooyu ca Ndakaaru bàjjen say bàjjen Caama ak bàjjen Ndey Ami waaye Abdou Baye Ibrahima Joxaane maa ngi koy ziare baax maa ngi ziare baax waa ko soxna Subaan mi Cheikhul Khadim sëñ Modou Mamoun Gueye maa ngi ziare Baye Jibril Sarr ziare waa ko Cheikh Mamadou Fadal dongay tërbiye yi sëñ Demba Dieng ak Muftaawu Saad yëpp rek bàyyiwuma kenn jataay baa ngi noonu Muftaawu Saad maanaam jataay bi nga xam ne mooy jataayu xasida yi tey jii nag ñu àndoon ci ak sëñ Diassy Diouf xasida di doomi si Abdou Lahad Diouf jàngkat bu mag bi ñëpp xam mu ànd ak ñu ci njàng ma am solo mi ñu dool di ko ñaanal rek suñ borom sàmm ko te aar ko sàmm waajuram yi sàmm mboolem jàngati xasida yi ñi nga àndoon ak sëñ Cheikh Sarr ci caméra yi waaye ànd ak sëñ Mor Mbaye mi nga xam ne moo ne ci régie bi incha allah ci di leen jox daje incha allah ci beneen jotaayu xasida ci semaine bi di ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.